bu leen fàtte abonné activer cloche de notification bi sur toutes les notifications loolu mooy waral bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën cee jot ci sens yi ak Khidma Media TV liggéey bi du laal suuf. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ñu joxe kàddu yu bàyyikoon ci jëwriñ Sëñ Mbërin Fall ji Sëñ Fallu Fall mu ñaan su ma yàggal nu téyal nu ko moo njaboote mu bokkal sëñ bi rakam yu baax yi ko suñu borom boole na ñu kàddu yoo xam ne ma bàyyi ko jëwriñam ji ñu safal moom sëñ Mourou Moussa di wax si sa Njaay Mbeng di kàddu yoo xam ne ma bàyyi jëwriñ Sëñ Fall ji sëñ Mourou Moussa di si imtaan moom sëñ Mourou Mbenda ndigal loo xam ne da koo dikkee nag ci jëwriñ Sëñ Tuubaa ja soppe mi baax ñëpp di sëñ Mourou Ndoxa ñaan suñu borom yàggal seen dund yi ci wéral leen waaye si yéen i baax ñi waagal seen yi ci baax ñëpp mu wax nag moom jëwriñ seen xarit ji jëwriñ Sëñ Tuubaa mu ndax am wax joxe ndigal nag jow serfal gépp nag dafa bëggoon nag su naagee ci àjjuma ji seenu di doon fanee fan ba benn fan ci weer yu nekk marché bi woon ci gaar ba ndi ko ci marché bi gaar ba dafa bëgg la fa ne lépp dindi ko nag def ko fi barab ban bëgg dina wax waaye la fa ne woon lépp daan la jóg rek loolu digal waa Kër Fall seetal la ko digal te lu mu dul lu suñ tubaab digal Kër Fall ni tam ku yow bokk ci rek loolu am muy ndigal ñay bàyyi ci fenn nag bàyyi ci ñenn bàyyi ci la loolu ndigal moom ndigal lu yaatu loo xam ne comme fooy ne nag soo neexee bokk ci ndigal si wàllu lii ndax fàttali ko doon bu yaatu fàttali ko doon bu yàgg fàttali ko doon bu mat sëkk ndax nekku àdduna rek loolu topp li fi àdduna ngi nekk ndigal loolu dafay fu mu toll nii baax di ko fàttali ko waaw ndigal da ci am ndigal yoo xam ne dafa gën a yomb a téye ci am xel ci lii ci la bokk nag mata booy ci gaar ba bis bu ngeen koy dindi loolu mu di mën naa yaatu lool ndax ñu ko digal noonu dañu jox Sëñ Fall gi yàlla na caaka jàmm si defee kon lu kayoon njort lu na ko suñ bëgg ci rafetaay ci mat sëkk rek daal ndigal mooy sunu dund aji dund ju ne nag nu mu gën a bëri dund rek am xelam gën a dal yaakaar mu gën a dalaw te ndigal mooy sunu dund mooy ñame daal di naan gi kon nag lu ko gën a bëri rek sunu xel gën a dal ndax ñaari ndigal ci kaw yoo xam mel na ni wala lenn gi kaar lu wér rek loo xam moom jëfeeguñ ko waaye ndigal lu mujj am ñu ëpp doole jënd suñ Fallu Mbàkke ji baax ji suñ yow Mbàkke mu suñ Fallu dafay yebal jiwén nam ji nga xam ne mooy seen Mawal Mutala mu suñ Fallu mu ñëw fi waxoon gaaw bi ñu bàyyi fi ne ñëpp xam ne ni su boo defoon aju moom suñ yow su déggee ñu ni bu suñ Mutala Mbàkke déggee ni léegi di wax Mbàkke li ma koy defloo ajjuma la woon li mu doon gaaw su diggoon si mu tax Mbàkke jël Sëñ Tuubaa ji gaaw la woote kon foomu gaaw moom bu fekkoon ajjuma la yoroon lu mu maa doon rek dafay fomm moom bàyyi ba ndigal loolu yi Sëñ Tuubaa jàll ma fi noonu ñëpp ko noonu moom amoon na ci xel ko joxe ni ñi mel ni man ci leen daan lekk ci leen daan naan te Sëñ Murtada Mbàkke moom Sëñ Fallu ko waral bon daa dugg ci waaye bi ñu tudd Lam Fall di woote am kàddu yoo xam maa ngi koy dégg ne su doon dégg kàddu jërëm ji Cheikh bi Fra moom Sëñ Fallu Mbàkke jërëm baax jooyu dugg ci rajo moom it di wax ci léegi waaye ba ne si bi Fra dugg na rek si Murtada am daa ne cuuj boobu gisu ci yàlla rek nga xam moom baaram nu ngootul a génn safara nu ngootul tontu ba ni mën a safar kay waxee wax waaye ba mu déggee kàddu Sëñ Fra rek moom nu ngootul wax moom loolu topp naa ko lu yàgg daal moom suma maalee sax sam xam ne mandal na ma ndax nangoom gu réy rek ak jëfe gi ndigal rek waaye yéen yu bari yi mu def yoo xam rek mooy si wax yëpp téléphone bi soo ko seet na guy nag si wàllu ngi soññi mooy soññ boppam te soññ njaboot Sëñ Fall gépp na rawatina ñi xam ne seen dund Sëñ Fall mooy si mbiram te tàmbale ko ci rakam yu baax yi xëy lu am ñooma mooy ñoom nooy moom sama defee leen ak wér ak jàmm defal leen lu ko noonu muy xam ne ñoom ñëpp ci bokk ñoom pas-pas si Fallu nee na ku ne soññee rek léegi boobu daal ku ne nga bokk ci moom mas na cee bokk am xel mas na cee bokk ab xol
mas na ci bokki wërsëg mas na bokki jëf mas na bokk teew ak képp ndax accident dina ko jàpp te ku mu neex sa xol képp rek bokk nga ci ndigal loolu te ñëpp la neex nag ndax safaan yaa ngi def te dëkk wala méngoo la dëkk tubaab bi kon bu ko suñ tubaab jëleloo loolu yaakaar naa mbégte mi baax ñëpp leen ku bëggee loolu ku nekk mel nañ fekk ko rawatina nag ca bokk rawatina ku bëggal ña fay def nag léegi defe naa kàddu yaa ngoo nan ko boole kon su ndigal loolu jaalee ndigal la ñu joxoon suñu kanam rek muy ndigalul Madinatu Munawwara léegi si Mbàkke moo ci tey rek waaye lu mu gën a bari nag gën ci noonu rek ndax fan jëm ndigal loolu fay jëriñ te fii da koy mën a sàkkoo foofu des ko sàkku ndigal fii des ko sàkkoo nag am foofu la nga bëgg kon mu yi yow si mën faa gi yéen ci raw yéen kaddu suñu wàllu ngoog koo jotal ko ne faw am loo yëg sa bopp nag ku ne jotal rek. bu leen fàtte abonné activer cloche de notification bi sur toutes les notifications loolu mooy waral bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën cee jot ci sens yi ak Khidma Media TV liggéey bi du laal suuf.